du ko lekk cër rek leen ko mën a jox li nga ma ñaan may naa la ko bés ni ki tey du ma waxati ci Siteu bàyyi naa ko waaye nag Kader Senghor yow ak Max seen yóbbante ci Jamaïcain jot naa ko moo tax fajar gi ma taal suma live man duma wax heure bi Jamaïcain suma nit la te dama mën suma nit yéen ñu faral Siteu nag dama bëgg ngeen déglu ma tey ngeen déglu ma bu baax parce que man su ma ne bàyyi naa maa moom suma bopp nag faraluma Siteu tey faraluma ko suba loolu moom suma position la dama bëgg mu leer nañ mais ni ma doon def bàyyi naa ko lu tax gis nga bu ngeen di supporter mbër mu nekk ci arène bi da ngeen di nangul nit ñi seen opinion man awma opinion bu ñuy leem di ko teg ba ngeen jug ak seen xamadeeg seen yëfi dox man bu dee réew man maa leen gën a réew gën leen a sañ gën leen a capable te yéen da ngeen bari man duma wax ak yéen ci kenn lay ñoppati muy Siteu te day bon seen xol yi yéen ñëpp te mënu leen a jublu làmb ju mel nii làmb ju mel nii Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye tëgg combat bi Balla Gaye di seen mbër ñu organiser di leen xeex ngeen néew doole ngeen nar a ut adversaire bu mel ni Cheikh Ahmed Cissé loolu arrangé wul leen ci communication gis nga soppe bu jàngul lum ne daf koy may kamu sopp da ko koy yàqal man awma jotu Siteu ba di ko bañ awma jotam ba di ko bañ ci li mu ne newuma ci li Siteu bëgguma ko yoon bi mu jaaruma fa mën ngeen a supporter seen mbër te du ngeen am ak kenn problème te gis ngeen méthode yi ngeen di utiliser ci waa Sénégal ça marche pas ak man ku wax ngeen saaga ko bënn téléphone am bi napp ko wax ak moom naan dañ lay aaye géej de doxut ak man léegi yéen bataille psychologique làmb bu rëy bi ngeen jëm xam ngeen làmb bi gën a kawe bi ngeen bëree mooy contre Modou Lo mais làmb bu gën a rëy bi Siteu amu ko léegi lan mooy seen problème yéen ngeen am mbër muy bëri li leen war mooy def seen plateforme seen panel sawarloo seen nit ñi jënd ay tisetam jënd billet loolu moo leen war yéen a doon ñëw fii Aziz daf la fay léegi même bu dee Aziz daf ma fay ngeen bëgg Siteu ne leen ma sëñ bi comme caga buy wax nga rek ñaat la Aziz fay ma ne leen 2 millions nga ne ma 3 ngi ñeppal ndeyam bàyyi Siteu wax ji du jeex gis nga géewu bandi moo koy jeexal mais géewu bandi dof du ko jeexal yéen bu ngeen xamoon communication ngeen xam ne kii du ko Aziz Faye mais man benn façon ngi nit laa boo xam ne bul jaar fii laay bañ bu ko def laay bañ munoo ko laay bañ te billaahi wallaahi tallaahi ak fi ma toog diggante barki démb ak démb su ma jotoon Balla Gaye Siteu du jekkali conférence de presse xaw ma point de presse xam naa li may wax wala du wax lu ñu xam parce que psychologie mbër yaatuwul ndax ñiy wax ak moom day bari yéen Aziz ak bàyyi tëggu combat bi Balla ay seen mbër fi ngeen mëne woon muy bataille psychologie ak communication ngeen ne da ngeen di xeex ak Cheikh Ahmed mu war a toog lay fam chaque jour réew mi dañ koy déglu xam na la muy wax xam na fa mu war a dóor mais loolu ci ndof la bokk ci dof la bokk bi ma Jamra buggee yóbbuwaat dew ma fa di àtteeg uti avocat dama daw génn réew mi loolooy xel loolu mooy xel mais yéen tey jàkkaarloo bi ngeen jàkkaarloog man day wàccee psychologie Balla Gaye bi mu am seen jot yéen ngeen ne ci man te bëreewu
yéen bu ngeen ma jàppoon dóor ma taxut Siteu daan bu ngeen ma rayoon taxut Siteu daan bu ngeen ma mayoon milliard rek taxut Siteu daan léegi lan moo tax ngeen war a viser seen attention ci Balla Gaye ak ñi organiser indi ko ci benn Cheikh Ahmed boo xam ne moom nu ngeen gën a bëree ci plateforme am di ko saaga mbiram gën a dox moom nandite la moom loolu du xel seen jikko xamadi yi ngeen nekkee lu mu xañut Siteu du ko may seen jikko dof yi ngeen nekkee yóbbuwut mbër fen man seen wax yi ngeen di wax ni duma fayu ci yéen de ndax yéen ay non entité laa leen jàppee non entité nag saaga bu rëy la ci tubaab mooy ku tekkiwul dara maanaam koo xam ne bu doon wax sa doo ko dégg noonu laa leen jàppee mais fa may jam mooy ci Siteu mi tax ngeen may saaga man ci moom laay jam su ngeen bëggee laajte lan la ma Siteu def mooy yéen ñi naan yéen a ko bëgg xamadi seen xamadi ñëw di dugg suma biir caleçon bi yéen a tax may noq Siteu te gis ngeen tey bu fekkoon ne jameekee wowul ma bu ma génnoon tey parce que kaa leen ma woon leen lu Sénégal di demee nit daf lay bañ du la ñeme dafay xaar ba nit wax la mu jox ko information yi toog noppi te yéenay naan ndoor café yéenay naan ndoor ataaya yéenay sangoo ndoor yéenay defandoor lu nekk mais du la ko ñemee wax de day xaar ba nga joteeg Cheikh Ahmed mu jëndi numéro Tigo bind ko lépp dem yoonam te man ragaluma wax dara te bal yi ma doon génnee tey ci Siteu nit musu ko wax fii laa doon toog ngeen jàkkaarloo nga ma di ko wax te dara du xew dara la ci dul mun da koy naqari mu dee wala mu xaru moo xam mais du ci mën dara mais Jamaïcain nag moom ku sori ci man la maanaam jëmmi Jamaïcain moo tax ma bàyyi Kader Senghor nijaay Siteu ak Max Mbergane waxi nit yañ wax ak moom wax jee yegsi ci man waaye nag faraluma Siteu tey faraluma ko suba waaye nag génn naa ci mbir mi su ma yoon nekku ci xeexatuma sotuma jàppaleetuma su ma rombatee nag yéen booy Siteu laay wax de man nag kaay leen ma wax leen na su ma ne bàyyi naa su ma rombatee dégg leen ngeen nekk ci yëfi ñàkk fayda ci suma jëmm ju sell ji bu ma ñëwatee du baax de yéen nag xamu leen ma làmba ñu boole mais laaj leen ñi ma xam saa yu ma toogee di wax rek 20 laay wax ci 100 yi ma xam te dam lenn moom yàlla may na ma ci mooy xeex ak nit ci kàddu moom ku ma ci musa sóoru téegal naa sa ndey ak ko mën a doon bi may Cheikh Ahmed ba tey ndax nit ñi wóolu neen ma pour jox ma information su ma ko amee xam naa nu ma koy waxee parce que léeg-léeg nit wax la loo xam ne sa xel day dem ci ne kii ko wax ndax yéen a àndoon def ko man bu ma koy wax doo xam ku ko wax Abdou Seck nag toog na fii dinaa la dóor bali fa dal démb mu ngay jooy mag buy jooy am na lu ko jooyloo waaye man kooku jublooguma ci dossier gis nga Amérique fii nit mun na yëkkate benn kàddu am nga 36 months muy ñetti at pour jëflante ak moom sàcc bu dul rëcc la jarul yàq nelaw kooku moom dina xam ne Cheikh Ahmed Cissé nooy na wala waw na moom moo koy xamal boppam keroog bi ma mbës abalee kiyam bi sëñ Bada taxaw fële saaga def lu ko ne dama ne ko yow di nga jéggalu te suma loxo du la laal kooku du problème Abdou Seck moom bàyyi leen ko mu ngi ci loxo américain yi moom kooku du suma problème taxul maa jug taxul maa wax mais nee naa démb maa ngi kenn cokki tey maa ngi Maryland suba maa ngi New York ak gannaaw tey nii maa ngi New York ak suba Serigne Sam Bousso maag moo may añandoor suba New York gis nga gars yi fii Amérique
dañuy bëgg di photo ci waa Sénégal bu ma ko jàppee dama xoolal su bëmëx sax duñ la ko def bëmëx nii duñ la ko def. Amérique nag ki la gën a jàmbaar mooy ku dul tooñ du menacé te luñ ko def mu jébbal ko yoon bàyyi yoon def liggéeyam ko koy jàmbaar boroom jëm dëgg Amérique mooy ko fexe ba ay dollaram di faj soxla ndeyam ak bàyyam ak boppam mais pas nga rabe Sénégal nekk fa mbaam àll ñëw ba Amérique continuer di nekk mbaam doomi xaraam rek a koy def te ñun bokkuñ ci doomi xaraam yi ñun doomi digg lal leen ñu doomi ci pegg lal bi moo tax ñu doon ay nandite gis ngeen seen xamadi yi ngeen nekkee dina yàqal seen mbër mi Siteu lu bari nit ñu bari ñu ngi contre Siteu à cause de yéen te li ma ci gën a naqari nag ñu ci bari ci yéen di wax du ngeen dégg Siteu du ngeen ko gis bokk leen ak moom nit bu góorgóorloo yemut ni mbër yi dem ba yegg fii nga supporté ko taxut nga war koo yàqal làmbu bataille psychologique bi 60% la avant combat te man xajuma ci benn doomi aadama léegi ma wax leen dara xam ngeen ne yéen avant Cheikh Ahmed di dugg ci seen mbir yi yéen a moomoon réseaux sociaux yi ñii commentaire làmb ku ci wax lu arrangé wul Siteu ngeen saaga ndeyam bombardé téléphone am ak ay message mu daw yéen a ngi sot Balla Gaye fu ne Balla demoon na ba doon waaj a am problème ak njaayeen yi ngeen fexe ba dugal ma ci coow li ma jënd guerre bi yëpp écarté Balla ngeen jàkkaarloog man lu ko jar yëfi dof yooyu mooy la yëfi dof yooyu ngeen di def maanaam li ngeen perte sa yéen xamu leen ko te kenn ñemewutoon a wax Siteu dara damay toog di wax lu ma neex mujjul fen te du mujj fen lu tax ngeen nelaw noonu maanaam lu tax nekku leen ay nanditi Fadam mënut leen a compte Modou Mbaye damay tudd ay tur rek Lamine nangam ñëpp kenn mënut leen a compte réseau yi fu ngeen dem lu leen neex leen di wax sinon ngeen saaga waaw bu ngeen ñëwee nag ba ci gajangeer rëw caga bu mel ni man nga xam ne jàng na am na xam-xam am na weccet fu ko neex dem moom na boppam moo gën a neex làmmiñ Ismaïla Yacine kooku doo xeex ak moom kooku da nga koy jënd dafa am ñoo xam ne da ngay indi ndox mu sedd am ñoo xam ne paaka am ñoo xam ne da ngay saaga man bokkuma ci ñu ñuy saaga bokkuma ci ñu ñuy menacé ndax ragaluma man danga may baab yéen gisuloo yéen a ngi wax may gën a wax Max dafa yëkkati téléphone woo jamee kee Kader Senghor nijaay Siteu woo jamee kee rek ma bàyyi coow li jeex léegi ngeen waroon na toog bët bu set ngeen jàkkaarloog man ma di leen merloo parce que man li may wax mu ngi leen di naqari te li ma gën a neex ci suma wax yi mooy du ngeen tardé suma live yéen a ngi abonné ci man suma live fee ngeen ñëw toog di mer di commentaire ba seen xol bi dagg ma pare naan suma ndox mu sedd dem te di ngeen continuer di mer di saaga ku perte seen xol baa ngi xeseen suma bës a ngi neex te type de communication bi ma jëloon ci Siteu damay ñàkkloo fayda palmarèsam léegi ku ko xool xalaat Mbaye 20 ans te pourtant Mbaye 20 ans mbër la mais tourné naa ko ba Mbaye 20 ans doon reetaanukaay naxa loolu yëpp mun na ñàkk te ba muy daan Mbaye 20 ans pourtant daf ko mérito loolu nit ku mën communication moo ko mën man dama mën man li ngeen war a def rek mooy li waa Medina defoon yoot ma ba jàpp ma duma ma ba ma xool boor mais nga ne ma ne la bu ko kenn seq ak man baaxul wóorul loolu baaxul ba pare nekkuma Sénégal maa ngi États-Unis d'Amérique nekk ci jàmm man ragaluma sëriñ ragaluma menace ragaluma dara léegi palmarès su Siteu ñàkkloo naa ko fayda léegi ku ko xool xalaat Mbaye 20 ans
ku indi loolu yéen a ko indi. maanaam Siteu gars yi bu ñu daan analyser dawam sa den naan dafa man damay ñëw ne ko da nga ñàkk jom da nga mën a daw nit ñëpp di ci topp ña ko mënta wax di dagg vidéo bi di estati ngeen di toog. léegi bataille psychologie bi ngeen gagné woon Balla Gaye à 100% tourné naa ko ci ñeenti live fan sa Balla Gaye yëpp man la ñuy estati man la ñuy déglu parce que lañ mënta wax maa leen koy waxal léegi yéen lan ngeen gagné dara. moo tax làmb xel moo koy yóbbu te yéen Aziz Ndiaye daf leen tëggal combat ak Baye Ndiaye ba pare di leen sot nan la promoteur mën a amee mbër kon foofu amu leen fa avantage. Aziz Ndiaye moo fal Malick Ngom en tant que président CNG foofu amu leen fa sens bu ngeen demee recours du ngeen am dara moo tax seen recours ak Modou Lo jàllul Modou Lo moo daan nag waaye jàllul parce que bul fekkoon ne da ngeen daan Modou Lo konoon duñ mën a jot ci Aziz lambu ji mafia moo fa ne yéen xamuleen nu muy demee ngeen ni ci man ngeen di dugg yéen ñi ànd ak Siteu yëpp doon ma saaga duma mën a fayeeku ndax seen bàjjani ñu ne seen yaay den daan aaye seen papa seen bopp donc ku sa ndey daan aaye sa baay sa bopp man du ma mën a fayeeku saaga ak yow te 80% ci ñi ma doon saaga te supporté Siteu ci boori marché bi leen juutaloon seen yaay ñu juddu waaye su fekkoon ne lii taxul konoon dinaa fayu saaga yi mais duma ko mën man du ma mën a saaga wante yéen wallaay loolu rek moo tax mais bañu ma de pourtant mun naa toog naan leen seen cottu ndey seen lëfal ndey damay tuj seen cottu ndey yooyu yëpp mun naa ko mais du ma ko def du ma def loolu parce que da wax ju ñaaw la quoi mais wax leen seen bàjjani ñu bàyyi fen ndax ñu ngi nettali seen juddu yéen supporters yi Siteu yi ma doon saaga yéen laay waxal wax leen seen bàjjani ñu bàyyi fen ndax ñu ngi nettali seen juddu te loolu baaxul yàlla nañu yàlla musal ci bàjjan yu mën a fen waaw man nag duma nekk fii di saaga wante yéen duma ko def xam nga loolu rafetul loolu dafa ñaaw duma ko mën xam nga surtout nga xam ne yow sa papa da doon taxawaalu force yaay ci wetu marché bi juutal nga juddu doomi juutal pour ma toog naan ko nga ne ko ma ne ko dafay métti duma ko mën te mag yaa ngi seetaan wax day rafet léegi daal li ma bëgg a wax mooy li ma bëgg a wax mooy coow li jeex na jamee kii nee na ma bàyyil banaa ndax moom suma kilifa la jamee kii suma papa la suma waajur la suma lépp la ndax man boo ma bëggee rek bëgg naa la te jam moom kafuma ci moom donc message rek la ma def yëkkat téléphone woo ma rek ma ne ko loo bëgg mu ne ma nangam ma ne ko dama koy def mu ne dama dimbale nga jóg live ma ne léegi nag bu fekkoon ne den maa fay jamee ke dina ma noppiloo man nit intérêt bii billaahi bu ma bàll fayoon ngeen xam ne maa mën wala yéen booy si tey sa ngeen dajale ñaata 2 millions rek fay ma ko 2 millions ma jàpp ci combat bi xëpp lépp bàll su may nekku ci man ana man ak bàll nii tey nii ma xëpp ci bomb bu subaa ma jàpp Balla Gaye te Siteu mën na koo daan man amu benn problème man yii yéen a ma saaga rek mais aw ma problème de man su ma yoon nekku ci 2 millions bu ngeen ko tegee ci table bi ma faral Siteu léegi xëpp maanaam xëpp affaire su ma yoon def ci dekk léegi 2 millions ma dugg ci combat bi faral Siteu man dama nekk ci loolu ay kii kële man dama nekk ci loolu bi Balla amee combat su noon Cheikh Ahmed nangam yëkkati xaalisam jox ma ngeen xam ne maa mën a far man Amadou Ba daf ma jox ma campagne am ko damaa campagne ba bi ñuy dóor man leen njëkk a dóor ma daanu man nekkuma ci loolu génn leen ci li ngeen ne yéen a ma tooñ man yéen xam ngeen suma gàllaaj lan la man seetlu leen bu ma waxee ba ma tontu dama ciy noppi bàyyi mais boo ma ne bu ko def boo ma ne nangam ma ne ci donc ma tontu leen benn tontu tey ci suma live bi laa ko bëggoon a tontu mais dama koy bërëxal rek
non jaru ko wax jooju dafay métti jaru ko ci gàttal daal faraluma Siteu tey faraluma Siteu suba suma liberté la. Balla Gaye laa faral tey Balla Gaye laa faral suba suma liberté la mais la ma doon def moom banaa ko moom bés ni ki tey noppi naa ci génn naa ci lu tax Jamaïcain moo ma ñaan moo wax ak man ma nangul ko loolu leer na. léegi nag yéen bu ngeen fi nekk tey yéen Boy Siteu di wax ci man di def ci man ba ma jugaat du baax. bàyyi leen ma ci jàmm dajale naa yii maa ngi koy gën ci yàlla. Adu jabaram daf doon sëy doom ja Mbàkke la sant la ta sëy baag la ko def ak lam jot lam la ko booleeg Siteu wax neen ma ko te jabar ji rekk sëriñam la sëñ Sidi alxuraan ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen mais bàyyi na noppi na li ngeen ne damay sóob moo tax ma leen ne jabari Siteu bi mu takk doom jam am Mbàkke la sant Mbàkke la doon sëyal rakk sëñ Sidi alxuraan ma mu jébbalu yéen ñi xam Siteu te xam li may wax xam ngeen ne rus naa toog di sos kon dama leen di ñamal benn rek pour wan leen ne du ma sos man nit ku xam moo ma jox information bi démb na ma li nga layfal Siteu dama ci kontaan lii la joteeg sëñ bi te fu mu toog tiitaroo sëñ Sidi Maxta sëñ Sidi alxuraan bu leen ma wax loo ak leneen ak leneen ak leneen nit ñu ko fekkee dund ko ñoo ma ko indil wax ma ko démb man dew ma maa ngi Amérique kon may leen seen mbër mi sutura te ba ma may leen ko sutura te génn ci man yéen a ngi dégg jërë ngeen jëf kontaan naa yàlla na Siteu am ndam yàlla na am jàmm Max Mbergane jërëjëf maa ngi lay jéggalu yàlla na nga am jàmm Kader Senghor maa ngi lay jéggalu yàlla na nga am jàmm Sénégal Balla Gaye yàlla na am ndam man su ma nekku ci man dafay ñaar rek ku yàlla nangu baax na kon maa ngi dem lu rek la woon